ma ànd ak ñoom si jàmm kër gi neex ñu xàppi. tey jii ba problème bi amee cas bi bëri est-ce que toogoo benn instant nga xalaat ne comme Fallou seen yaay dafa gaañu par exemple nga considéré ko comme sa doom ne kii kat xam nga ko woo ko waxtaan balaa mbir bi di ëpp loxo entre famille comme ni nga ko waxee woon léegi ndax nee nga bëggoon conserver famille bi moo tax nga doon nëpp nëppal yu bari. moo tax nag waxtaan naa ak moom sax. moom Fallou. waaw waxtaan naa ak moom mais bu ma waxtaanee moom dafa jaar fu ñaaw ne ma maa dépendre ndeyam tey. moom Fallou. waaw lu jaagate mooy jaag te ay magam yu jigéen ñoo ko accompagné. ay magam yu jigéen dañ maa defa ba sën ba ñuy sëy kenn ka fa nekk wër fépp fu ne wër na fa presque fu ne dëkk na fa kër boobu noonu kër tëgg yooyu la mujjee. fu ne dëkk na fa waaw fu ne dëkk na ci kër ga ba tax mu dëkk fa wala la moo ko bëgg. kenn génnew ko magum génne bi laay bañ a dégg ndax magum yàlla am jëmm kenn magul sutul la ëpp sa papa mënulu la dara bu la wax bu la nee defal li nga bañ bu la nee bu lu la sant nga bañ moo tax waajur yi am doom yu leen dégg nag sant yàlla bu baax. ñii lu nu def nii yëpp xam nga ne yéen boo leen amee xalaat sax am loo leen xalaat da ngeen xam ne lii ak ñàkk a dégg sa waajur ci la bokk. bu nu déggoon seen waajur li lépp du am déggaluñu seen waajur. balaa ñu tëj am na luñu benn mbir bu ñu waxoon que ni seen papa moo dem témoigner ne effectivement viol am na te yow nee nga peut-être ñoom loolu ba ko Fallou def bu dee def na ko jeune ci seen ginnaaw la ko doon defee kanam du nekk woon seen kanam. nga dem ba seen papa. dafa dem témoigner ci tribunal ba que ni. li ñuy jiñ Fallou moom moo ko def. seen papa da koo fekkee. seen papa ànd naa man ba Dominique. seen papa lépp la fekk. procédure bi ak moom yéen a ko doon def. seen papa ma xale bi ak loxoom ba Dominique dama doon ñëw man maa ñëw bañ dara am pour ma ñëw maa ngi toog ci biir kër gi di faj sama doom. ñoom nag ñu ñëw tamit di waxtaan ci waxtaanu famille da xam nga nëppal ci kër yi rek di waxtaan ci waxtaanu famille ba ñoom nag ñu dem leen yaayoo na leen dem leen porter di ko plainte. nan ngay dundee problème bi yow en tant que jigéen réseaux sociaux yeeg yooyu. sant yàlla sant borom bi subhanahu wa taala te xam ne ku mu bëgg rek lay teg nag mission rek laa dox si bu matee damay dem mission kese la te lépp yiw la xëy na nag danaan wax ci nit wax ji daf bu nu waxee ci yow nit ñi am na ñoo xamante ne man fi mu toll nii ñii maa leen gën a kii maa leen gën a daal ndaxte ñoom dañoo jël mbir mi yenu ko taawu ko man nag dama jël mbir mi delloo ko ci loxoy borom bi subhanahu wa taala delloo ko ci loxoy yàlla di ko ñaanal di ko sant bu baax nag aw ma ci lenn lu may tiit wala lu may ragal dama koo sant bu baax a baax te li ma nekk ci dëgg la te kër gi ma nekk la ma fa dund man maa ko xam te su ma weli pandewul woon seen bopp du ma génn mukk ci àdduna wax ndax bépp réseaux sociaux man bëgguma toog ci réseaux sociaux di wili pande kër ndax kër dafa am sutura samay mbokk sax bëgguma leen a woon a wax li may dund ndax dama defoon ne lépp rek mën nañ koo waxtaan ci biiru mbokk lépp mu jeex lu ma mas di def rek dama defoon ne lépp na mën nañ koo waxtaan mu jeex mais ana waa rek booy gas sa ñuy suul booy gas sa ñuy suul foofu fan la fa kàmbu di amee kàmbu du ma sa am foofu mais nag ñi nga xam ne ñoom ñu topp réseaux sociaux yi di wax te li ñuy wax xamuñu ci dara baal naa leen na xam nga lan la am na ñoo xam ne xaalis leen ci bëgg dañuy kii seeni site dañuy kii seeni